أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق وخاتم النبيين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد mbokki jullit yi ginnaaw ba nu sante borom bi subhaanahu wa taala di julli ci seyduna muhammadin alayhi salaatu wassalaam noo ngi leen di nuyu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah di leen ziyaara di leen baalu aq di leen baal aq di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole nu jéggal mbokk yi ñoo ngi nekk ci bis bu mujj ci weeru koor bi ci at mi fa tabarakallahu duñ doon ñaan boobu ba tey borom bi subhaanahu wa taala nangul nu ko ñu fekke weer wi te woor ko ci jàmm àggal ko ci jàmm borom bi nangul nu muy lu am solo mu mel ni am na mbokk yi julli tey yal na yàlla nangul leen seen julli ñu war a julli suba it yal na yàlla nangu nañu na kenn ku ne rafet njort ci bisub moroomam ndax ku ne xëy na am na ay adilla yoo teg sa julli kon nañu rafetante njort rek te yéeneen te yiw ndax mbir mi yaatu na lool waaw li xëy na wuute ay julli lu fi yàgg la waaye na ku ne rek nangul moroomam position am mbokk yi loolu lu am solo la comme ni ñu ko junjee rek weer wi fa tabarakallahu mu ngi nii di tàggoo waaw di weeru jaamu yàlla mbokk yi yow xoolal sa bopp yow jullit bi ndax daa nga dundal weer wi ci jaamu yàlla waaw mu ngay dem de weeru alxuraan mu ngay dem mbokk yi ndax daa nga ci jàng alxuraan ndax daa nga wettali koo téere bi yàlla bi xool ci sa bopp ba xam mbokk yi weeru njekk weeru mbaax mu ngay dem ndax daa nga ci def njekk ndax daa nga ci dolli sax mbaax mbokk yi xoolal sa bopp yow jullit bi ci weer wi ndax daa nga ci teeral jirim yi ndax daa nga ci dimbali waaye néew yu doole yi weeru jokk mbokk mu ngay dem ndax jokk nga ci mbokk yi lu ne jullit bi mën na ko natt boppam ci xeeti jëf yu baax yi ci weer bi ndax daana ko dundalee loolu lu am solo mu ngi noonu ndax weer wi yamutoon rek ci ñu xiiflooñu ak marlooñu waaye mboolem xeeti jëf yu baax yi daf ko war di gunge waaw ndax loolu mooy am ñu mën a am ñu mën a paas bu ñu examen bi ñuy passé bu ñuy génn ñu mën a génne waale diplôme bu mag boobu muy taxawaa allahu akbar mbokk yi li yàlla soxla ci ñun ci koor gi mooy examen bi ñuy passé diplôme bañ cey jëlee mooy taqwa mooy ragal yàlla la'allakum tattaqun dama leen teg koor gi ngir ngeen mën ci fàggoo ragal yàlla kon loolu nag junjoon nañ ko ci suñuy waxtaane ya njëkk ba ñuy waxtaane koor la mën a jëmbat ragal yàlla ci nit ki doonul xiif ak mar rek déedéet fokk yi ko war a gunge ko ci xeeti sàmm say cër ak xeetu jëfi yi baax yi loolu nag jullit bu ne mën na ci natt boppam ndax daana ko taxawee bu ñu wooree nag nga dellu ci safaan xamal ne yow bu koor gi wooree woo ko nañu la ko sante woon waaw ñu bàyyi xel rek ci ne jaamu yàlla yamul ci koor rek koor gi kay day raw ñi rawati dafay raw ñi yokk waaye tënkuñu ko ci koor li différence bi rek mooy koor bëccëg gi dañu lay aaye lekk ak naan ak xeet yi dog koor yi sëy ak yooyu te bu dul koor duñu la ko aaye loolu différence waaye li xaraamoon bu dul loo yi ma wax ni lekk bi ak naan ak yooyu yi xaraamoon ci koor mooy xaraam bu dul koor rek yi xaraamu ci bu dul koor mooy xaraam ci koor rek muy lépp suñ borom tere nit du koor rek la ko tere lépp lu ñu lay soññe ci jëfi yiw it du koor rek lañ la koy soññee jàng alxuraan du koor rek la ko nit ki war a def sàkk sarax du koor rek la nit di war a sàkk sarax jokk mbokk du koor rek la nit di war a jokk mbokk jëfi ay xeeti yiw yëpp du koor rek lañ la ko sant dañoo bëgg kay koor gi nga yokk ko ok loolu nañ ko déggee waaye bu ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy toog rek waaw buñ bokk ci ñi nga xam ne
dañuy toog rek jàpp ne weeru koor weer la woo xam ne bu ñëwee ci la ñu war a jaamu yàlla bu koor gi paasee ñu wéer seeni sajaada teg seeni kurus nekk ci leen neex waaw kunu rabbaaniyiina wala takunu ramadaaniyiin waaw ramadaaniyiin mooy ñi nga xam ne ñoom seen jaamu yàlla yépp dañ ko di tënk ci weeru koor bu koor jàllee ñu boyal seen bopp dellu ci lañ nekkoon sàggan ci jaamu yàlla ñoo ñooy ramadaaniyiin nañu jaamu yàlla waaye bu ñu bokk ci ñuy jaamu ramadaan nga xam ne weeru koor rek la ñuy góorgóorlu ci lu baax loolu mbokk yi ñu bàyyi ko xel fa tabarakallah bu ko defee nag suba ak jàmm ñu ngi dëkkmal bés bu tedd de Aïdul Fitri muy bésu koor yi ndax kat bés yooyu feet la ci sharia ci lislaam borom bi tabaraka wa taala ci waxam ji li kulli ummatin ja'alna mansakan loolu dañu wax ne ibnu abbas radiallahu anhuma mansakan nee na mooy aydan mansakan ay aydan mooy bisu ayid waaw mooy xeet wu ne suñ borom sàkkal na leen feet waaw boo xam ne dañ ciy def feetu tabaski bisu tabaski ak feetu kori ñoom ñaar ñëpp soo xoolee dañu ñëw ci gannaawu jaamu yàlla gannaaw jaamu yàlla goo xam ne ponk la ci ponki lislaam yi tabaski dafa ñëw ginnaaw xaj ci ponki lislaam la korite dafa ñëw ci gannaawu ponki bokk ci ponki lislaam muy koor kon tabaski dafa ñëw gannaaw aj gi koor yi ñëw gannaaw koor gi waaw bisu koor yi ñëw gannaaw koor gi kon bu ci nekk ci gannaaw jaamu yàlla la ñëw waaw dañuy sàkku rek ci mbokk yi dugg ci jumaa ji bu ñuy dugg ñu bàyyi wax ji waaw kuy dugg rek nga noppi daal nga noppi jarul wax nga déglu ñi nga xam ne ñoo yor sàpp yi fu ñu la wax toogal nga toogal fii waaye jarul dugg di coow daal ndax ñun mbokk yi bëri dañ ñuy jooytu dañ ñuy jàmbat enregistrement yi ñuy def ni di ko dugal day bëri ay coow même man bu ma enregistré bu ma demee déglu ko day bëri ay coow lool ci coowal jumaa te loolu wax dëgg yàlla mën naa ñàkk dugg ci jumaa jarul ci coow kuy dugg rek noppil nga dugg fooy lal nga lal fooy toog nga toog fa fu ñu la orienté ñi yor sàpp yi fu ñu la orienté nga dem fa te jàpp muy ànd ak ay wax donc loolu ñu ngi leen koy bàyyee beneen bi mooy mbirum portable yi ngeen dimbali ñu si kuy dugg nga fay sa portable mbokk yi jumaa boo ci dugg sa portable da nga ko war a def silencieux loolu yàgg nañ ko fi wax gis nga mbokk yi taf nañ ko fi yëpp waaw yow sa relation ak nit ñi mu nga yem ca buntu jumaa ja kon diir bi mu fiy toog damay wax ne sax képp ku diina ñor am na heure yoo xam ne waruloo ko woo sa mbokkum jullit ndax heure bii nit ñi dañuy soxla woo yàlla kon war nga mën a xam ne heure bii nit ki day nekk ci barabu jaamukaay yàlla ba lu mu nekk projet lu mu nekk lu urgent war ngaa mën a xaar ba nit ki sëlmal kon ngeen dimbali ñu ku duggati fii nga def sa portable silencieux loolu yàgg nañ leen ko wax. waaw kon mu ngi noonu ñaari bisu ayit yooyu muy tabaski ak kori bis yu am solo la sallallahu alayhi wa sallam dañuy wax ne bi mu ñëwee Madina fekk nañu ci jaahiliya ñu tànn ñaari bis di ko feetoo mu ne leen waaw yéen ñaari bis yi ngeen di ko feetoo lu tax lu ko indi ñu ne ko ñun kat bis yi yàgg na fi ci suñuy maam ci jamonoy ceddo ñu daan ko feetu mu ne leen xad abdalakumullahu xayran minhuma borom bi subhanahu wa taala wotteel ne leen bés ñaari bés yu ko gën mooy yowmal adha wa yowmal fitri waaw mooy bésu tabaski ak bésu kori waaw loolu kon nekk na bés yoo xam ne suñuy bés la feet la ci sharia jullit bi war a koo dundal war ci wane ak mbégam mbokk yi julli ayit nag muy julli kori ak tabaski atteem ci sharia sunna mu akkada la mooy sunna bu dëgër la waaye fuqahaa yi dañ ne ci àqi képp koo xam ne jumaa war na ko ku jumaa war rek sunnal nañu ci yow nga julli ayit mooy kan góor te doon ak gor ba ñuy teqale jaam ak góor a tax ñuy wax na te doon ku ànd ku xelam doon ku kàllafe doon ku wér te bañ a nekk it ci tukki maanaam mu doon muqiim te jege barabu jullikaay ba waaw mu bañ ko sori daal ndax
su xësee mat 4 kilomètres rek 4 kilomètres 500 am nañu lu ko ëpp waaye 4 kilomètres 500 yi siiw na ci masab Malik sa diggante ak jullikaay bu ko tolloo wala mu ëpp ko dem ca war bu doon ajuma dem ca waru la bu fekkee da ngaa génn dëkk ba waaye bu dee da ngaa nekk ci dëkk ba moom même bu matee kilomètres yi te yaa ngi ci biir dëkk bi jullikaay baa nga ci dëkk ba kon fokk nga dem waaw doon jumaa day war nga dem bu doon xaytit dañuy sunnaal nga dem waaye bu dee da ngaa teq fa nga nekk ak génn nga ca dëkk ba te kilomètres yi mat na lii kon dem gi waru la sopp nañ ko it ci jaam donte waru ko ba ñuy teqale jaam ak gor nag masala jaam moom daanaka matatul sonne ndax fi ne daal buntu boobu daanaka tëju na ndax giseetul jaam xëy na amul fu muy xew waaye fii suñu réew mi loolu xew fi xale it sopp nañ ñu bàyyi xale yi ñu teew ci bésu ayit musaafir mooy ku tukki te yéenewul am ñeenti fan waaw wala maa lu ëpp ñeenti fan moom it sopp nañ mu teew jigéen joo xam ne jongamawul maanaam taaruwul lool ba mën a indi fitna moom it sopp nañ mu dem bu dee nag jongama ju taaru ba mën a am lu mu indi ci jullikaay ba su fa demee mën a fa fitnaal ay góor kooku ku mel noonu xaraam na muy génn di teew ci jullikaay it defee ko it ci mbooloo sunna kifaaya la sunna kifaaya mooy bu ko mbooloo mi defee wàcc na meneen mbooloo ma tey bu ñëwoon fekk imaam jiite mbooloo mi bañ dem ngay soog a ñëw bu ngeen ñëwee kenn ku ne na ber ak julleem yooyu mbokk yu mel nii ñu koy bàyyi xel ndax léeg-léeg jullikaay yi imaam julli ba mbooloo mi yeewee ko ñeneen ñëw bëgg fa organiser waat beneen julli loolu nekk na lu ñu sib lu ñu tere ñu bàyyi ko xel bu imaam xasee sëlmal meneen mbooloo mu ñëwaat kenn ku ne beral sa julli it bu la faatee da nga koy fay mën nga ko fay waaye nag bu ñu ñëwee ci jullikaay bi ku ne beral sa julli ñu bañ fa dajaloowaat keneen ku lay jiite mbooloo bu imaam xasee julli jiite mbooloo mi bañ julli gannaaw bi beneen mbooloo mu ñëwaat sib nañu nga fay organiser waat geneenu mbooloo muy julli sopp nañu it defee ko ci bayal désert wala bayal foo xam ne bayal la waaw waaye dañuy sib defee ko ci jàkk taamuñ ko lu dul ngànt nag mën nay taw ci xeeti ngànt yi nga xam ne bu amee mënees na ko defee ci jàkk maa mu poussière ngelaw mu mel ni période yu mu ngelaw nii nga xam ne buñ ko defee ci bayal mën na indi jafe-jafe su boobaa moom dañuy taamu defee ko ci jàkk ngànt daal bu amee muy taw wala ngelaw wala yeneen xeeti ngànt yi manqué sécurité ak yooyu waaw loolu nag biñ koy wax mooy fu mel ni suñu réew mi ak feneen waaye tey bu doon Makka la dañuy sopp defee ko ci jàkka ji ndax xool jëmmi kaaba gi rek ak jaamu yàlla la waaw li anna nazara ila al kaabati ibadatun waaw mu ngi noonu bu ko defee loolu ñu bàyyi ko xel ñu sopp tamit ku génn këram di dem ci jullikaay bi muy def takbiraat yi waaw buñ ko mënee di béral sax loolu lépp mbokk yi ngir wane doole lislaam ak ci taaram boo bu ñëwee ba jullikaay bi it ngay continuer def takbiir ba keroog imaam di ñëw ku ñëw ci jullikaay bi it bul naafila loolu ñu bëri loolu daañ ko faral di fàttali bu ñuy jullee ci bayal boo xam ne dañuy fay julli it ku ñëw toogal jaru ngay ñëw di def naan ñaari rakk buñ koy wax bu dee jàkkaa tax waaw li ñuy tuddee tahiyatul masjid ñaari rakk yu nuyoo jàkk bu fekkee julli it dañ koo defee ci jàkk tey bu doon suñu jàkk ji lañ koy defee ku ñëw da nga def ñaari rakk nuyoo ko jàkk ji ndax jàkk ku ci dugg tamit waxtu dagana naafila balaa ngaa toog di nga def ñaari rakk nuyoo ko jàkk ja waaye bu dee bayal yii ñu jullee it ku ñëw toogal waaw loolu bis bu nañu wax waaye nit ñi daal doy na waar ku ñëw rek ñu bëri bu ñëwee dañuy nekk di julli lu dul nag julli woowul suba da ngaa mel ni waajooju xawoon sant loo nelawoon ba biddanti julli wu jiwul it julli suba gi faat ko boo ñëwee nag balaa ngay xaar naafila gi fayal sa farata de waaw boobu julli suba gi moo ëpp farata julli it gi naafila la sunna la bee julli suba gee nag gaawal nga fay ko balaa ñu tàmbali julli ayit gi bu ci loolu amul nag julli woon nga suba pare boo ñëwee toogal rek xaar imaam mu ñëw mbokk yi loolu ñu bàyyi ko xel loolu nag mashhuru fii mashabi imaam Malik radiyallahu anhu waaw bu ko defee nag yuñ ci taamu sopp nañu kuy am yëre yu yees nga sol ko xeeñu parfum bu neex bu ñu jullee yoon ba nga jaaroon ba ngay dem sopp nañu boo wàññeekoo nga jaar beneen yoon bu bokkut ak ba nga jaaroon ba ngay dem loolu lépp
mbokk yi ngir wane taari lislaam ak dooleem yooyu force wuñ ci kenn nag waaye dafay yu ñu sopp rek ku ko mën nga def ko moo gën waaw ku ñëw it fekk imaam di xutba ku ñëw fekk imaam di xutba na nga toog déglu xutba bi waaw da ngaa tardé fekk imaam di xutba toogal déglu xutba bi bu xutbaa ba noppi nga jóg fay ñaari rakk yi na ko imaam jullee comme niñ ko waxee léegi moo koy foofu it ñu fay bàyyi xel daf ñuy dal ci tabaski daf ñuy dal même tabaski bi sax dañ koy layee naan am na ñoo xam ne fu ñu ñibbi dafa sori dañuy gaaw pour dem dara yàkkamti ndawal la rek du leneen booy koor gi ñu ngi naan waaw am na ñoo xam ne dañuy yàkkamti dañuy dem dañoo bëgg a jaar fii dañoo bëgg a jaar fa mbokk yi dee leen xaar xutba yi foo bëgg a jaar après mën nga fa jaar bu ñu jullee bu noppi imaam du xutba nañu teewlu ku ñuy yàkkamti waaye imaam ñaari baat ñett nga gis yenn gars yi commencé lemb seen sijaade yi sol seen dàll yi di fëgër gaaw dem lu ngeen di yàkkamti def li ñu def ndànk mbirum yàlla soxlawul yàkkamti nañu teey bu ñu ñëwee ci jullikaay yi nañu jël suñu temps xutba gi ci julli gi la bokk loolu bàyyi leen ko xel kon ku tardé boo ñëwee xaaral déglu xutba bi gis nga loolu day wane loo tardé nga ne xaaral ma gaaw fay ñu ne la ah defal ndànk balaa ngay fay kat xaaral imaam noppi ci xutba bi nga jóg fay sa ñaari rakk yi loolu nañu ko bàyyi xel bu baax wàllu muddu koor bi it balaa ñuy waxtaan nañu yóbbaale ngeen bàyyi wale ko xel muddu koor ku ko génnewul gaawal génne ko fi ne mën nga sa ko génnee tey jii ba démb sax ku mu neex ndax julli gi bu desee ñaari fan ci masabu imam Malik laay waxee nag ñaari fan gën ngaa néew lañ waxuñ gën ngaa bëri su ëppee ñaari fan dañ koy sib ci masab bi kon bu julli gi desee ñaari fan jëm bési julli gi mën nga ko génne waaye teewul nag liñ gën a taamu ba gën koo taamu mooy bési koor yi suba teel fajar nga gaaw génne sa muddum koor moytu leen nag nekk ci seen bopp ba ñuy julli ngay doog a génne sa muddum koor waxoon nañ ne ko fi man addaaha qabla salaati fa hiya sadaqatu min as-sadaqaat wa man addaaha ba'da salaati astaghfirullah ngeen baal ñu man addaaha qabla salaati fa hiya zakatun maqbulatun wa man addaaha ba'da salaati fa hiya sadaqatu min as-sadaqaat loolu hadis la yéen tamit ne ku ko génnee laata julli am nga muddum koor waaye ku sàggan bàyyi ba ñu julli ba noppi nga di ko génne dooru génne donte génne gi du la wàcc waaye sarax nga am ci sarax yi ku ko man defuloo ko nag gàll nañ ko soloos sëñ Xaadim waxoon indi woon na ko bi passé loolu moo taxul ma xabaabal ci dama doon naa ko junj rek waaye moom la leen ca wax doy na sëkk waaw kon ku ko mënul defuloo ko gàll nañ ko sa loos ba keroog nga koy génne ku ko mënut it wàcc na la ku mënul wàcc na la bu ko defee nag yeneen yi ci des ci bisu iid bi mooy xam naa loolu baax na ci ñu sant loo ak siise bisu lekk la bisu naan ñoom loolu la ma leen ci intéressé waaw bésu lekk la bésu naan la bésu wane mbégte la waaye it bésu jaamu yàlla la comme niñ ko waxee woon ci tabaski bi waaw bul nekk ci sa bopp ba tax damay wax bésu ayit bésu tabaski korité néew na ñu julli tisbaar ndax jël bu ëpp néew na ñu néew ci jaamu yàlla yi ñoo julli tisbaar bi loolu mbokk yi bu mu ñu dal nañ ko moytu nañu fexe benn waxtu bu mu ñu raw ci bésub ayit bi bu ñu ne bésub lekk la ak bésub naan la ñu nekk ci suñu bopp ba tax ñu faat waxtu yàlla yi yal na yàlla defal dégg defal ñu topp ñu ngi leen di baalu àq nag di leen baal àq ñaan yàlla mu boole ñu jéggal weeru koor bi ba tey ñu ngi fi nekk di wax waaye xëy na mën nga wax dugal ci wax ju du ci bokkut mën nga offensé nit mën nga juum ci masala mën nga juum ci aaya boo doon wax wala hadis boo doon wax waaye loolu suñu yéene la rek lam ne loo xam ne mën naa dal nit te fekk du doon jubluwaayam dañuy wax sabqul lisaan mën na am muy faute de frappe loolu ngeen di ñu ko baal di ñu ko jéggal lu ñu woor ci koor gi yàlla nañ ko yàlla nangul lépp luñ ci jëf ci yiw yàlla nañ ko yàlla nangul yàlla na bu mu doon suñu mujj koor ñu fekkee ko at yu bare bare yàlla dëgëral ñu kàttanal ñu sàmm njaboot gi def ci réew mi jàmm ak àdduna bi yëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullah alhamdulillahi albarru alkarim rabbul arsi alazim sil quwwati wa tadbiri alhakim subhanahu wa taala rabban an'ama ala ibadihi bima kallafahum bihi min alibadat wa salawatullahi wa salaamuhu ala abdihi wa rasulihi muhammad almab'uth biddiini alqawim wa ala alihi wa sahbihi wa taabihina lahum ila yawmi alazim wa ba'du fa ya ayuha alikhwatu almu'minun tazakkaru a'anana allahu wa iyyakum ana nihayatu ramadan تتضمن واجبا آخر يجب علينا أداؤه ألا وهو زكاة الفطر التي أوجبها رسول الله صلى الله عليه وسلم
كما ورد في حديث ابن عمر رضي الله عنهما قال فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر صاحا من تمر أو صاحا من شعير على العبد والحر والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين، وأمر بها أن تؤدي قبل خروج الناس إلى الصلاة، كما بين في حديث آخر فيما رواه عن ابن عباس رضي الله عنهما قال فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طهارة للصائم من اللغو والرفث وطعامه المساكين، فمن أداها قبل الصلاة فهي زكاة مقبولة، ومن أداها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات. وزكاة الفطر أيها الإخوان تكون من غالب قوت أهل البلاد، يخرج المسلم ساها أو قيمة عينا مع نفسه وعن كل من تلزمه نفقته من زوجة ووالدين فقيرين وولد ذكر إلى أن يبلغ قادرا على كسبه، وإلى أن تتزوج الولد الأنثى. ووقت إخراجها يبدأ من غروب الشمس آخر يوم من رمضان، ولا يجوز تأخيره إلى ما بعد الصلاة، لما ورد في الحديث أخنوهم عن الطواف في هذا اليوم، وإنما تحتي للمسلم المحتاج لتمكينه من المشاركة في فراعة العبد كسائر المسلمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانظرنا على القوم الكافرين. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه من كل ذنب إنه هو الغفور الرحيم. آمين. الحمد لله الذي من علينا بنعمة الإسلام، ولا يزال يوالي على عبده مواسم الفضل والإلهام، فبعد أن انتهى شهر رمضان أحقبه بأثر الحج إلى بيت الحرام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الجلال والإكرام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وعلى آله وأصحابه أفضل الصلاة والسلام. أما بعد أيها الناس اتقوا الله تعالى وتابعوا أفعال الخيرات بعد رمضان، فإن من علامة قبول الحسنة فعل الحسنة بعدها، فتنبهوا لأنفسكم رحمكم الله وانصروها لكم بعد رمضان، واعلموا أن باب توبة مفتوح دائما في رمضان وفي كل زمان، فمن فاته التوبة في رمضان فلا يقنط من رحمة الله، بل يبادر التوبة في أي وقت كان، فإن الله يتوب على من تاب ويغفر الذنوب لمن رجع إليه وأناب. قال تعالى عز وجل قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم الحساب ثم لا تنصرون، واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم الحساب بغتة وأنتم لا تشعرون. حافظوا على ما كسبتم في رمضان من الحسنات، ولا تفسدوا بالرجوع إلى المعاصي والسيئات فتحدبوا ما بنيتم وتبتلوا ما قدمتم، فإن السيئات إذا كثرت أهلكت الإنسان ورجعت بالحسنات في الميزان، ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم. وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكر للذاكرين. وقال عليه الصلاة والسلام واتبع السيئة الحسنة تمحها. يغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين آمين.